asalaamaaleykum wa rahmatullah leen mbokk yi ñu topp seen YouTube bi tudd Dina 4 TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di ziar di tuub bu baax a baax nag mel na ni vidéo bi xaw naa guddee waaye ñu ngi koy jéglu bu baax tey dinañ ñëw ci wàllu julli ba tey fiñ ci toll woon waaye incha allah it bu vidéo bi jeex dinañ ñëw ci dara lu jëm ci iza waqa'atil waqi'a lu ma amee ci ay njariñ yoo xam ne mën nañ ko wax nit ki ngir mu jariñoo ko dina am solo bu baax incha allah tey nag ñu ne ki nga xam ne dafa doon julli naafila tàmbali na ko pare tayal bëgg koo dagg dañ koy wax déedéet naafila gi de bi nga ci duggagut waru la woon waaye boo ci xësee dugg rek soppaliku na lu la war kon danga koy continuer ba mot maanaam nit ki nga xam ne dafa doon naafila julli benn rakka rek tayal bëgg koo dagg wala sax mu bëgg caa bàyyi ab sujjóot wala rakka lëmm comme ni ma wax noonu dañ naan ko déedéet naafila googu de xës naa doon lu la war baamu ko nga julli ko naafila gu mot sëkk ndax waru la woon waaye ba nga ca duggee moom war na la li ci topp mooy li ñuy tudda ajjat xëy na baatu olof dëgg la waaye xeetu noy yi lay doon ñu ne nag bu fekkente ne nit ki daf koo def fekk moo ko tay kon ñu wax ne julli ga yàqu na bu fekkee dafa ànd ak dafa génn xaraf la julli ga di yàqu waaye bu fekkente ne nag daf cee juum nga xam ne bi mu koy def ànd na ak araf génn na waaye dafa juum rek kon dañ naan ko dafay sujjóot rek sujjóotu ku yokk ci julli nag waxoon nañ la lan lay sujjóot ñu ne bu fekkente ne dangaa topp ci ginnaaw imaam di julli ba tey imaam bi wàññi ci julli gi lu ci bokk wala mu fas yéene cee yokk lu ci bokkut dañ naan danga koy sàbbaal gi mooy li ñuy wax subhanallah googu ngay dégg moom ngay wax ngir mu xam ne am na lu mu bàyyi ci julli gi bi ci toppaat mooy foofu nag moom ñu baree bari xëy na léeg-léeg dañ ciy juum imaam dafa doon julli ñeenti rakka bi mu amee ñaar xam nga dafa waroon a toog yàlla dogal mu juum ki jug léegi nag foofu mën nga koo sàbbal waaye à condition que bu fekkente ne bëti woom yi ak ñaari loxo yi teqalikoogu ñu ak suuf mais bëti woom yi ak ñaari loxo yi buñ xasee teqalikook suuf ba mu jug rek waratoo koo sàbbal danga ko war a bàyyi mu continuer julleem su noppee sujjóot ba mu war a sujjóot tax nga ne kon mooy xabla salaam ndax jotaay boobu noonu daf ko wàññi waaye nag su fekkente ne ñaari loxo yi ak bëti woom yi teqalikoogu ñu ak suuf nga xam ne dafa mel ni ku tàmbalee jug rek kon moom mën nga ko sàbbal loolu ñu bàyyi ko xel baax loolu nag ñu baree bari dafa mel dañ ciy juum di sàbbal imaam ba imaam ci waxam sax far bëgg a dellu siwaat fekk warta dellu siwaat bu xësee jug taxaw dafa war a continuer noonu su noppee nag daal di sujjóot bi ñuy wax xabla salaam xabla moom jàpp nga ko ndax wax nañ ko lu baree bari bi ci topp mooy imaam bi danga topp ginnaawam di julli xëy na xat-xati jamono moo ko jàpp wala ñàkk dépense moo ko jàpp wala stress moo ko jàpp yaa xam daal lu ko jàpp moom ci rakka bu njëkk bi mu toog julli benn rakka rek toog bëgg taay yow sañoo toog dangay jug taxaw ba pare nag daal di koy sàbbaal niki noonu tamit mu doon julli ba tey ci lu mel ni rakkaam ñetteel mu daal di cay toog xam nga foofu ñetteel kenn du ca toog ba tey tamit foofu yow dangay jug taxaw ba ne jonn daal di koy sàbbaal ndax yow sañoo toog ci béréb boobu kon loolu nga bàyyi ko xel bu baax parce que rakka bu njëkk xam nga ne kenn du ci toog léegi nag moom xat-xati jamono mën na koo jàpp ba mu toog fu mu war a toog kon loolu danga koy jug taxaw yow ba ne jonn daal di koy sàbbaal bu fekkee dafa toog it tim ñetteel xam nga kenn du fa toog dañ koy sàbbaal waaye nag si timis moom taxul may wax ndax xam nga timis moom ñetti rakka la kon loolu nga bàyyi ko xel bu baax a baax comme vidéo bi dafa xaw guddee xëy na rek ñu yem foofu ba beneen yoon boo ko defee ñu yaatal ci bu baax a baax li ci topp mooy lu jëm ci iza waqa'atil waqi'a boobu xam nga iza waqa'a boo xoolee dafa nekk 99 aaya ci yenn téere yi am na téere yoo xam ne nag def nañ lu manqué lool waaye bari na téere yu def 99 aaya kon boo ko bëggee jëfandikoo lii may wax da ngay jël téere bu def 99 aaya téere bi def 99 aaya boo ko jëlee nooy def da ngay ut
xobi new 99 xobi new ngay jël xob bu nekk nga bind ci benn bu ko defee donc kon 99 bi bu ci nekk danga ciy def benn aaya léegi nag bu ko defee xobi new yooyu danga koy weer ba mu wow nga dëbb ko sunguf boo ko dëbbee sunguf di ko cof di ko def ci ndox di ci def parfum bu ñuy wax misk di ci sangu booy dem ci mbooloo nga raayoo ci dara loolu dina tax nga am ubbeeku ci sa digganteeg nit ñi dina tax it nga am wërsëg bu baax a baax bu fekkee ki ko mën a jàng nag mën naa def saay suy tëdd mu jàng ko chiffre 7 loolu baax na lool wala mu di ko jàng 4 yoon loolu lu mu ci def baax na dina ko jariñ lu baree bari incha allah moom iza waqa'atil waqi'a dinañ ci gën a yaatal waaye comme dafa guddi ñu yem foofu ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf